ab Baay Faal nag ci jëf rek lañ ko xamee ak ci melokaan ak ci yar ak ci ay teggin wala su koo gis di xeeb lenn Cheikh Ibra wala su koo gis di tuutal lenn Cheikh Ibra Fall ndax ak Baay Faal mooy silwiise moo di cet moo di ak murit moo di ak dëgg moo di ak nangu ak ñeme ak nangoo jëf. waaw nit ñaa ngi ca waaro di liggéey nga de ñii kat jàmbaar nañ wala moom yaa ngi tuddoo Baay Faal di tuddoo Cheikh Ibra Fall te lenn lu Cheikh Ibra santaane doo ko def fun la gis it yaa ngi ci loo xamante ne naka su dul noonu la wala ku la gis xeeb ko kooku moom yaa tuddoo Baay Faal waaye doonoo Baay Faal. Baay Faal ak murit la ak silwiise la ak taalibe la ak nangoo liggéey la ak nangoo sopp sab sëriñ ak nangoo diglu ndigal nangu koo jëf melo yooyu bokk na ci melo yi nga xamante ne meloy Baay Faal la. Baay Faal kat maanaam mooy wane ak murit ndax képp koo xamante ne maanaam ak murit la tax ñu lay tudde murit ci Baay Faal nga ko royee moo di ak taalibe te loolu la nu maam Cheikh Ibrahima Fall jàngal te ci loolu lanu ne ba tax ne képp koo xamante ne daal yaa ngi dundu sëriñ bi di dund ak Baay Faal fu ñu la fekk daal war nañ laa naw ci fànn yëpp nag